mbokk julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu di leen ziyaare ci subak talaata ji di ñaan yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm nangul ñu suñu jàmm yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit sàmmal ñu suñu imaan ba mu bañ a rëcc ba bu ñu demee mu mën a kontaan si ñun. yóbbal tey bi day daanaka dafay xaw a am tuuti day doon mel ni lu continuité la ak bu démb bi ndax dafa wax tey ni ixtiraamuka linnaasi laa yaani annaka bi xaajatin ilayhim fa tilka axlaaquka xatta wa in kaanu laa yastaxiquun. xam nga bindu démb bi daf ñu wax ni ñu nit ko kuy def lu baax loolu yàgg-yàgg dina feeñ ci yow mu xamale nag ni la respect bi nga am jëmale ko ci nit ñi fonk gi nga leen fonk di leen jox cër bi nga leen di jox respecté leen doo leen manqué de respect kenn ku si nekk la nga ko war a jox ci ak nga jox ko loolu signifiewul ni rek da nga am aajo ci ñoom c'est très important. xam nga nit ñi loo leen di defar rek fii ne dañuy jàpp ni intérêt la da ngay romb nit sax mu yenu lu diis nga téye ko ma gars yi de xam naa ne am na luñ jublu ci téye mbii de déedéet jubluwoo ci dara da nga ko téye da nga ko war a téye dimbali ko ngir yàlla da ngay taxawu nit ci dara jàppale ko ci benn mbir wala jox ko benn cër maan moo jaay naan xam nga fii ne nii dañuy yaruwuñu de di la dëkkal foo xamante ni jàpp ni dafa am rek intérêt boo am bu nekk ci ñoom yow nga soxla ko moo tax nga def lool mun la déedéet mu ni cër bi ngay joxeeg respect bi ngay joxeeg yooyu yëpp jëmale ko ci nit ñi amul benn luy signifier ni loolu la nga koy da nga ci jublu mooy aajo boo am ci ñoom la am lu ñuy yor nga soxla ko déedéet waaye nee na loolu li muy feeñe rek mooy sa jikko da ngay nit ku baax nit koo xamante ni yow doo xool ci nit ñi doo xool seen wax yu ñaaw yi ñuy wax ak xalaat yu bon yi ñuy xalaat waaye da nga gis ni lii da nga respecté doomu aadama jox ko cëram rek doon tere nag ña ngi koy jox sax nee na yelloo ñu loolu mais yow xam nga ni wareef la sa diggante ak nit ñi nga respecté leen fonk leen jox leen seen cër te doo xaar ci ñoom ci fonkeel gi ak wareef bi dara nag loolu it luñ ci jàngate mooy nit saa yooyu boo joxe cër booy def dara it bu ko lal ci benn intérêt ndax loolu mooy indi problème. ndax nit ñi fi mu toll nii loo leen bëgg a defal ci kaw suuf dañuy jàpp ni yow sax sa intérêt moo ca nekk mooy waral yenn comportement yi ak yenn doxalin loolu nag bu mu la découragé loo doxal li nga war a dox respecté ñi nga war a respecté ndax loolu la mooy sa jikko te bul bàyyi sa jikko ndax seen melokaan gis nit ñi kat yelloowu ñoo defal dara kon naa yor melokaan bu wuuteeg ba may waroon a yor déedéet respecté leen fonk leen soutenir leen jàppalenteel ak ñoom defal li la war ci ñoom li si des na nga bokk ko sa digganteeg sa borom te xam ne moo tax ngay def yàlla nañ yàlla xool bu leer gis loo ñu gis bu leer ba li ñuy def ñu koy def ngir jëmmam jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo émission bii di réinsertion sociale mbokk mi réinsertion sociale tey mu ngi def continuité te mu démb bi comme ni nga xamante ne nii noonu la ko oustaz Abdourahmane Gaye waxe boo amee lu baax rek nga mën a joxe pour ñu soppi la dafay jafe dama lay limal lu toll 10 anecdotes yoo xamante ne ni man maa ko dund xam nga moi j'aime tellement les enfants léegi boo déggee ñu naan dafa am ñuy tëdd ay xale ñu rey ay xale ça fait mal su fekkente ne nii da nga war a épargner léegi xale yi ci sa dund te mënatuloo leen boole ci sa dund bu ñu dawee ñëw ci yow am na kuy xalaat ne peut-être yaa ngi jël xale bi nga di ko riisu wala nga di ko teg sa kaw wala nga di ko sàkku loolu beneen point la boo xamante ne ni ça fait trop mal ça fait partie des choses yu nga xamante ne ni c'est vraiment catastrophique c'est dur ma koy dund. bu ma demee Dakar ci confinement bi dama doon ànd ak xale yi à la plage tous les jours ndeysaan di leen yóbbu benn ba sama rakk bi ne ma man daal yow yaa ma man quoi ma ne ko waaw mu ne ma mais xanaa dégguloo affaire boobu am Touba ma ne ko la mu ne ma kooku rey ñaari xale xaw ma lan affaire yu demee noonu quoi ñii di sàcc ay xale affaire yu demee noonu quoi mu koroog laa dakkal sama ànd ak xale yi ndeysaan mu nekk lu metti lool ndeysaan mu am suñu benn dëkkandoo boo xamante ne nii dafay defar xale yi ay sarax xam nga di leen saraxee xale yi ñëw ci kawam xam nga ma dégg Adama Sow journaliste mu ne nit dinay jël sa doom di koy dugal ci néegam di toog ak moom di ko teg ci kawam bu xale ñëwee gan ñëw ngeen teg ko ci kawam dëkkandoo bi locataire bi nekk ci kër gi mën na xale yi di ñëw di dugg mais xoolal loolu noonu kooku dootul ëndeeti benn xale ci wetam ñu dégg benn waay dafa sàkku ay xale yu góor
xam nga loolu dafa doy waar. Anecdote oto yi nga ñëw fekk benn mag taxaw nga ne ko toogal nga jóg nga xajal ko mu toog nga jël sa saak bi nga xamante ne ni moom nga yoroon jox ko nga dégg ku ne saak bi nga xamante ne ni moom laa ko jox xaalis a ngi si woon daf ko jël wala jël nañ ko wala nañ dem. yaa ngi gis mu mel ni que booy def lu baax da ngay dem ba da ngay ragal waaye bu fekkente ne ni def lu baax dafa nekk ci sa yaram malgré yooyu noonu da ngay continuer di def loolu. sama xarit Ahmed Si bi dafay xarafal ay taalibe autant pour moi ay xale chaque année minimum dina xarafal juróom fukki xale 50 chaque année day àgg ba 100 yi dafay teg léeg-léeg. nee na ndeysaan muy ànd xale yi di traverser terrain football bi ñii di football foofu bañ na duñu sur place quoi nga dégg ci suuf mu am ñuy wax naan kii day koppartu ci kaw xale yi rek. léegi imaginel loolu noonu ci koo xamante ne ni dafay def lu baax. man mus naa di ànd ak sama benn xarit ci mbedd Japon mu am benn femme boo xamante ne ni ngelaw li dafa ñëw rek daaneel vélo yi xam nga fekk mu ngi yor ay bagages def ci ay limon xam nga def ci lu ne. léegi xoolal yaa ngi dégg xale yi ñu ngi may oo quoi déjà léegi imaginer fii bu fi dara xewoon ak xale yi nii rek parce que man ñoom laa xam quoi man ñoom la ñu xam quoi Sadio Mané noonu lañ may oo Sadio Mané noonu lañ may oowe. léegi imaginer xale yi nii xoolal ci àll bi man ak ñoom man partout que je suis les enfants sont là-bas. su ma déggee yu ni mel di xew sama gars yi nu mu demee fi ngeen nekk nii óorul de dem leen ñibbi dégg ngeen wala fi ngeen di fowe fi ngeen def fi voilà dem leen Sadio Mané waa dem leen dégg nga voilà waaw Sadio Mané waaw ba si kanam dégg nga dafa awaa damay ñibbi waaw. donc vous voyez ce que ça fait maa ngi leen di wax bi may wax xamu woon ne dinaa fekk xale yi fii si àll bi mais man j'aime tellement les enfants mais mënatuloo togg ak ñoom ndax yooyu nga xamante ne nii moom mooy xew si yenn nit yu nga xamante ne ndeysaan xaw ma nan la leen natt boobu noonu di man di dale xanaa ñaanal leen yàlla rek juste pour ma wax la ne la booy def lu baax dafa am foo xamante ne nii bu fa yeggee da ngay dem ba tu es obligé nga toog nag nga defaat science nag autocritique nag ak synthèse nag nga mel ni que daf lay pousser vers ak mbon di dund sans nit ñi xam nga di daw moo waral ñuy tëju di moytu. dama am ay 1000 anecdotes ma ñëw di jàpp benn bés si génn kër quoi waa ji ne ma dégg ndaw si dafa am ay borom kër gi général la yoo moom si ay sàcc rek la ay yoo am na ñoo xamante ne nii bu ñuy ñëw si kër yi di mbubboo ay lan waaye moom yoo ma xam ne man dañuy waxal quoi yaa ngi dégg donc ragalante boobu tiitante boobu noonu femme boobu borom vélo yi ngelaw li ëpp vélo yi man may daw rek di ko jàppale li mu yoroon si kii bi ay pomme ay banana xam nga orange xam nga daanu na di xalangu di bërëngu may daw di ko for quoi rek sama ki ma àndal benn Sénégalais loolu Japon la xew woon téye machine digga quoi ne ma foo jëm ma ne ko noonu damay jàppale femme mu ne mu yiw loolu amul fii de ma ne ko loolu amul fii mooy lan boobu maa ngi door a ñëw dem di jàpp femme ne ma bàyyil loolu moo fa am quoi ma dem si appartement bi mu dëkk benn mère bu màgget boo xamante ne dafa jënd ji woon ay diwlin ay ceeb xam nga ay seen morceau toilette yooyu noonu xam nga li mu yor daal mère bi man xam naa ne mënu ko roñ yéegal ko si kaw ndeysaan xam naa ne mère bi si building bi la dëkk mais xaw ma si ban numéro la dëkk si building bi mais gis naa ko ak bagaasam yu bari rek ma ñëw di ko jàppale mère bi ne bàyyil mu wax jëm kaw jëm suuf ma ne ko non mère bàyyil ma jàppale rek mu ne ma ma ne ko waaw mu ne ma bàyyil ma gis ko mu roñ yéeg rek ma roñ téye parce que man loolu laa xam quoi yéeg bi ma yéegee bay pare àgg fi nga xamante ne peut-être jàpp naa ne foofu la dëkk mu ne ma du dama doon dimbale ma ne ko waaw mu ne ma tegal fii loolu pour ma bañ a xam si immeuble bi nga xamante ne ni moom la dëkk appartement bi mu dëkki quoi
donc mu ngi méfier wu si man mu ngi ragal si man quoi. yaa ngi xool booy def lu baax dem ba chronique si yow comme am sama xarit boobu noonu ki association bi dem def te yàlla tax lu tudd alors am ndeysaan toog ba bëgg a bàyyi mbokk mi ñu waxtaan si ma ne ko am mu ne ma waaw ma ne ko bul fàtte ne sa projet bi mu ngi tudd def te yàlla tax. xam nga booy def te yàlla tax am na ñu bari ñoo xamante ne est-ce que xam nga ne ñu ngi ci kaso bi def te yàlla rek tax moom moo tax ñu dugg ci kaso bi. sama waaja duma ko fàtte mukk Alsaan wallaahi Tuubaa la dem ak màggal ay femme de la te xaw ma kër sëriñ xaw ma nan dalab xaw ma nan xam na fa mu ànd ak ñoom ba ci biir nit ñi rek femme yi yuuxu takk na sàcc na sama seen or. waaye ñu jàpp waa ji dóor ko dóor yu métte mës naa seeti ji sama benn xarit Philippe du ma ko fàtte mukk si benn projet bu ñu amoon dafa salle de jeu ay PlayStation plus de 150 PlayStation yoo xamante ne dañ ko war a andi PlayStation yu mujj woon a génn si jamono jooju c'était en 2004 donc bi ñu nekkee si projet boobu noonu. ma ñëw këram ndeysaan yama courant coupé ci instant bi may ñëw ci kër gi boobu courant bi mu ngi tàkk courant bi coupé tàkkaat ma dem sama kër le lendemain mu ooma ne ma sama appareil numérique bi nga jël fii nii moom laa bëgg nga indi ko quoi. yaa ngi gis affaire yu doy waar yoo xamante ne nii dañ koy jiiñ nit ndax def lu baax loo xamante ne nii moom la nit ki doon def te boobu noonu man maa yoroon appareil man maa yoroon PlayStation yi moom moo yoroon salle bu am emplacement bu baax fa lañ waroon a def projet boobu noonu mu di ma jiiñ ab appareil numérique quoi te maa ngi ko doon dimbali si projet bu nga xamante ne ni peut-être moom xamu si dara quoi. yaa ngi comprendre donc li tax ñenn ñi tëju seen i néeg bañ a tey génne wala ñenn ñi bañ a tey def lu baax donc bu fekkee comme ni oustaz ak Ousmane waxe Abdoulaye Gaye dañu ne lu baax loolu bu nekkee si yow boo koy def sax doo ko tey il faut que nga def ko ak lu nit ñi mën a wax il faut que nga def lu baax loolu ba lu bon fekk la si nag waaye nag di nga ko defaat parce que lu baax loolu moom nga xam moom nga tàmm di def. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.